Sen, toute actualité culturelle et religieuse. mbokki Sénégal àdduna wërngal këpp jaaxle jeex na la solution des solutions kan la Maître Keita dugg si ne ak doole fii ci Sénégal kon yéen waa àdduna yéen waa Sénégal déglu leen ndax jaaxle jeex na bépp jàngoro bu waay mën a am rek bàyyil xel ci Maître Keita mii may bëgg a wax. Maître Keita nag daf leen a indil ay garab yu bees tàq yéen ñi ko ñam nag taxu leen may wax ku ni Keita nag ku ne xam fa mu bàyyi ko te nag ku ne xam na ni sa tey dondu maam te maamam dafa def lu rëy ci dund Afrique ba ñëpp xam ko Maître Keita andil na leen garab yi ndoxum siti hémorroïde faiblesse sexuelle ak tous les maladies sexuelles rek bu waay mën a am contactel Maître Keita di nga ci am solution man nag maa ko tuddee la solution des solutions ku soxla Maître Keita contactel 78 114 22 93 76 213 61 19 78 114 22 93 wala 76 213 61 19 Maître Keita disponible na ci bépp client bu ko contacter rek mu faj say aajo mu ni nag bu leen fàtte li si xaar yi mun nag seet lu way am lu la jaaxal rek lu la xamante ni da nga koy nattable muy sëy booy waaj a takk yow sa diggante ki nga soxla wala lépp looy liggéey booy waaj a dugg rek Maître Keita mu ni disponible naa ci woo ma rek ma waxtaan ci ak yow am na ci yoo xamante ni nii nag dañ ciy def code boo ko bëggee am lu la leer contactel Maître Keita ci numéro yi. Maître Keita nag mi ngi ñaanal Sénégalais yëpp jàmm ak tiiwal. mbokk julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salatu wassalam maa ngi leen ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu àq tey ñaan sunu borom mi jéggali mu balu nu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali di dénk sama bopp te di leen dénk ñun ñëpp ñu maase ci bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala niñ koy waxe saa su nekk fu ñu mën a nekk lu mu sori sori ak lu mu jege jege lu mu wéet ak lu mu wéttaliku nanu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci sunuy wax ak sunuy jëf te xam ne lépp loo wax mbaa nga jëf ko bis dana ñëw ñu tegal la ko fay la ca lañ la ca war a fay bokk yi maa ngi leen di dénk tey dénk sama bopp ñun ñëpp ñu gaawtu jéem a jiital jëf yu baax yoo xam ne bu ñu demee bay dajeek sunu borom subhanahu wa taala danañu jural sunuy xar kanam weex te foofa ku fa xar kanamam weex day tekk ne bokk na ci ñi war a texe suñ borom nee na yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh fa amma alladina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum faduqu al'adaba bima kuntum takfurun waaye wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun yàlla nañu yàlla boole ca ñooña te lay tax ñu mën tee bokk na ca tënku ci ndigali suñu borom subhanahu wa taala di ko def te lépp lu muy tere ñu xam ko te sori ko te loolu kat ku ko def na xam ne boppam rek la ko defal wax ji lu mu bari bari kii wax moom boo defee amalu ko njariñ boo deful du ko wàññi dara kenn ku nekk la nga jëf na nga xam ne lu cay juddoo rek ci yow mi ko jëf lay agsi ku jëf lu baax dana dajeek fay gu baax waaye ku jëf leneen itam dana dajeek leneen kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne dara du neen fii ci àdduna loo fi jëf mbaa nga wax ko fi ëllëg da nga taxaw ci sa kanam boroom lijjantiwaat ko waxtaanu tey wi dañ koy tënk ci solo soo xam ne waxtu am na ko solo ñun ñëpp gis nañ bis yi ni muy doxe di wër ci lu gaaw weer yi gaaw lool at mu teru nis tuuti rek mu mel ne at ma dafa jeex ba nga duggaat ci meneen at te nag kenn ci ñun xamut lan la yàlla dogal ci at mii di ñëw mbaa at mi weesu sax lu ci bari kenn xamu ko ñu gis ne bis yi moom day dem te duutu dellu si saa bu bis jàllee beneen bis taxaw bis bu taxaw nag la ca gën tawar ca ci ñun ñëpp mooy ñu fexe koo jariñoo def ci loo xam ne danañu jariñ ci sunu diine waaye danañu jariñ tam ci sunu alaxira maanaam danañu jariñ ci sunu diine jariñ ñu ci sunu adduna
mag ñi dañuy wax dafa am kenn ci mag ñi ku wax ne amul benn bis boo xam ne dana xëy te woote wut moom bis bi buñ bëggee mu gën a leer dañ naan ajjumay tey jii bi jant bi fenkee ajjuma ji woo na ñëpp mboolem kuy doom aadama ajjuma ji wax na ak yow ne la man day bis bu bees laa te li ngay jëf ci bis bi lépp dama koy seere kon nag jéema la jariñu ci man bala maa jàll ndax bu jant bi sowee day dem naa te duutuma dellu si mukk ba ba yowmal xiyaamati di ñëw loolu de bis bu xëy rek saa bu ñu xëyee bis bi nga xam ne moo xëy si yow dana wax ak doomu aadama yépp ku dégg ak ku déggul ku yëg ak ku yëgul te buy wax ak moom itam lii rek lay wax ak moom xamal ko ne ko naan man daal gan laa bis bu bees laa te li ma tax a ñëw mooy seere say jëf kon nag gaawatul jéem a def ci man lu baax te xam ne bu jant bi xasee so ba ma dem naa te dutuma dellu si ba mukk loolu mooy tegtale solo soo xam ne sunuy waxtu am na ko solo ci mboolem sunu jaar-jaar yi dundu gépp te lii kat yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama xamle woon na ko bu yàgg a yàgg nii mel ne bis yi dafa gaaw ñëpp di ko jàmbat jamono ji léegi dafa gaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na woon laa taqumu saatu xatta yataqaaraba zaman balaa bis penc ñëw balaa addunaa tukki ni ñu koy waxee day mujj mel ne jamono ji dafa jege dafa gaaw dafa jege mën na cee dégg ne bis yi ni muy gaawee waaye dafa jege mën nañ cee déggee ñàkk gi distance ñàkk am léegi nga xam ne fu nit nekk lu mu sori sori ci àdduna dana mel ne yéen a ngi toog mu mel ne yéen a ngi toog mën a waxtaane lépp loo xam ne bëgg ngeen koo waxtaane waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee wax ji daf ko gën a leeral daa di wax ne bis penc du ñëw lu dul ne jamono bi dafa gën a jege am at day mujj mel ne aw weer mel ne ak ayub bis mel ne benn bis mel ne aw waxtu di tolloog daanaka diggante fu ak ñax di tàkke ak fi muy fayee loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom moo nañu woon wa ma yantiqu anil hawa li muy waxu ko ci coobare boppam ba mu ko waxee léegi ay junni at la ak lu topp waaye tey gis nañ ne gaawaay boobu mu doon wax ñun ñëpp seetlu nañ ko ñun ñëpp itam gis nañ ko waaye du tey nañu xam ne nag aw waxtu niñ ko xamee woon jugu ca maanaam li ñu xamee waxtu ci sunu waxtu yii muy juróom-benn fukki minute ba tey jugu ca noonu la toll ba tey aw weer itam nañ ko xamee woon noonu rek la toll ci ay bisam ak yi waxtu ya ca nekk waaye kon lu tax mu mel ne dafa gaaw ñu bari jéem nañ cee gëstu ñu bari jéem nañ cee xool waaye lañ ci gën a mën a jàpp ci ñi ci wax ñëpp moo di rek bis yi daal ak waxtu yi léegi barke moo ci amut barke moo ci amut mooy tax mu mel ne day jàll te doo yëg ni mi ngi jàll lu tax barke amu ci xanaa bakkaar yu bari ak tooñ yàlla yu bari loolu moom day dindi barke ci lu mu mën a doon suñ borom nee na walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard bu ñëpp maase woon ci gëm yàlla ak jëfe ndigalul yàlla barke mooy wàcc ci ñoom buy jóge ci asamaan si ak buy jóge ci suuf si kon lépp barke daf ciy nekk lenn lu nekk rek dañ cay mën a jariñoo nang ca bëgg a jariñoo waaye walakin kadabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun ñàkk gaa jëfe ndigal moo tax ba li leen dal leen bis yi di ñëw di jàll ci lu gaaw lu bare bari loo boo ko bëggee def daanaka day mel ne da nga dul am temps pour def ko te fekk na boobu waxtu wi moo amut ci la barke nekkut ndax barke moom mooy li nga xam ne lépp lu mu am da nga koy jariñoo na nga ko bëgg a jariñoo ci sa xel mu dal ak sa xol bu sedd waaye lépp lu mu génn ngir nga jariñu ci dana jafe lool te kon tooñ yàlla day dindi barke ci mépp mbir maanaam jëmm ja nga xam ne mooy def lu neexut yàlla moom barke daf koy sori lépp lu muy yëngutu itam barke daf cay néew lool kon day baax ñu xam ne sunu waxtu mooy sunu dund bu ñu xamee solo sim am
dana tax ñu mooy xam nañ kon solos dund bu ñu xamee solo si nga xam ne waxtu am na ko mooy xam nañ kon solos dundug doomu aadama am na kenn ci mag ñi ku wax loolu ne yow doomu aadama bi xamal ne sa dund gii mooy waxtu yii kem ni nga xamee solo si nga xam ne waxtu yi am na ko noonu ngay xamee solo si nga xam ne sa dund mën na koo am waaye koo xam ne xamut solo si nga xam ne waxtu am na ko kooku day mënees na koo tudde néew buy dox donte mi ngi ci kaw suuf di noyyeek dafi yëf tam waaye xamut solos si nga xam ne waxtu am na ko mënees na koo tuddee néew buy dof mooy ki nga xam ne day nekk ci àdduna ba jóge fi te daanaka du fi def dara lu ko amal njariñ bu ëllëgee nanu xool yéefar yi way taxee di ñooñu nga xam ne ba ñu demee fa seen borom mu laaj leen kam labistum fi lardi adada sinin ñaata at ngeen am adduna luñ tontu labisna yawman aw ba'da yawm ñun de daa mel ne benn bis daal lañ fa am wala bis bu matut ak luñ mën a dund ci adduna ci ay bis lu mu mën a toll ñàkk ga njariñ ndax xamuñ woon solos waxtu nuñ koy jeexale ci loo xam dina leen jariñ àllaaxira bañ demee ba seen borom laaj leen kam labistum fi lardi adada sinin ñaata at ngeen def ci kaw suuf luñ ko wax labisna yawman aw ba'da yawm ñun de daa mel ne benn bis daal lañ fa am wala bis bu manqué loolu moo waral gaa ñu baax ñëpp fonkoon lool seeni waxtu kenn mësu ko cee sàggane dañ ci daan jëmee yitte yoo xam ne day kawe njort la ko dale nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci suñ jamono ji am na kenn ci ñoom ca saxaaba yi ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man daal bu ma amee lu may rëcc wala boog amuma lu may rëcc lu ma gën a metti ci bis boo xam ne jant ba daa so sama dund wàññiku te sama jëf ju baax yokkuwu ca loolu day tegtale ne moom daan na xam bu baax ay waxtoom te daan na ko jéem a dundal kem kàttanam am kenn ci ñoom ci mag ñooñu wax ne sàmmoonteeg say waxtu di ko jéem a dundal day mooy tegtale ne yow nit ku yewu nga sàmmoonteeg say waxtu te di ko jéem a dundal ci lu am njariñ mooy tegtale ne yow nit ku yewu nga waaye jant boo gisee nit koo xam ne day sàggane waxtoom di ko jeexal ci loo xam amul njariñ xamal ne booy lim ñu yewoo di ko ñi bay boo nga tàmbalee ci moom kon bokk yi waxtu mi ngi noonu lu am solo la ci sunu dund mooy sunu dund sax ni ko kenn ci mag ñoo ñu waxe woon ne yow doomu aadama bi na nga xam ne ay bis rek nga yu ñu dajale saa bu benn bis jàlle ci yow xam ne am na lu jóge ci yow kum mën a doon ci jëmm ju taxaw nii bis bu set dara wàññi ko ci moom wala ñun ñëpp xam nañ ne fa muy mujj mooy day mujj jeex kon yow doomu aadama bi na nga xam ne ay bis yu ñu dajale nga bis bu jàll ci yow rek xamal ne am na lu jóge ci yow te kuy def nag bis bu set dara jóg ci moom bu yàggee day daal di jeex ku denc ci téeméer te bis boo jàll teggi dërëm jeex ga dalay bett fardul ci ibaadaatu kon bokk yi waxtu waa ngi noonu nan ko jéem a sàmm nañ ko jéem a dundal nañu xam xiimaam nañu xam solo sim am nañu xam valeur am bu ko defee danañ ci taxaw suñu kem kattan ci loo xam ne danañu jariñ fii ci àdduna ak ci àllaaxira yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yëpp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngutu yëpp yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amiin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.